asalaamaaleykum. Salaamaaleykum bokki Facebook. So dama ñëw tey pour wax ak broda Amat Gite bala ma finally jël break of videos. Dama bëgg a jël like a week break of videos, but broda Amat Gite dama ko defal léegi video soose maa ngi koy post suma YouTube channel bi about this topic that lu ma koy laajte si nii te lu mu doon wax ba tax ma di ko laajte lii video soose la ko def te video bi mu ngi si suma YouTube channel bi. So yéen ñi gis video bi te xamuleen lu muy wax yéen a tax ma ñëw. Koo xam ne foog nga ne broda Amat Gite lu mu wax nii is wrong na nga wax. Léegi danaa leen wax broda Amat Gite lu mu wax. Broda Amat Gite yow broda Amat Gite let nga sama maas yi down. Broda Amat Gite fii lañ la defaloon video xatam di la wax ne danga wax xolof yi xaw ma lan ma jóg di wax nit ñi ne nañ la bàyyi. You don't mean it whatever the way that they think you are saying. Broda Amat Gite yow lu ma la njëkk a bëgg a laaj mooy lu tax sa video yi nga dee wax mbiri yàlla. Broda Amat Gite broda Amat Gite lu tax nga dee wax mbiri yàlla sa video yi. Broda Amat Gite sa maas yi ñoo tax nit ñi gëmatuñ yàlla faale wuñ yàlla ji. Soo gisee suma maas yi nekk si diine ji mag si diine ji te mosuñ koo jël serious all these years, billahi wallahi tallaahi broda Amat Gite sa maas yi moo tax 110%. Parce que yow broda Amat Gite dangay ñëw di wax nit ñi yàlla sooy waaree yaa ngi naan yonenti yàlla nangam na diw sangam nangam Omar bam defee nangam nangam diw sangam bam defee nangam nangam sa sang bi nangam nangam ba pare nag di tudd yàlla yi di jàng Alxuraan sa vidéo yi ba ku la gis foog ne imaam nga wëlbatiku nag ràkkatiku nag dal di def the opposite of li yàlla wax ne nga def ko. Subhanallah broda Amat Gite. Broda Amat Gite yow ku la fekk ngay def vidéo ne lu tax jigéen jooj noonu ne di wax ne Barrow fa leen def quarantine si palaas bu bon boobu te palaas boobu fa xat te tuuti ñoom ñëpp ñu booloo fa dajaloo benn palaas kon ñoom sax mën nañoo xam feebar boo xam ne xamuñ ko woon. Ba pare jigéen ja génn te jigéen ja kat fa xam fayda moom it parce que jigéen ja ci ay sordaar groupe bi sordaar yu mag yi demoon jàngi lañ something like that yaa ngi koy wax si vidéo bi. Demoon jàngi si dëkki naar yi xaw a fan ba jàngi ba ñëw Barrow jël leen def leen sa place bu ndaw bu ba dajale leen fa benn place nga xam ne ku feebarutoon danga feebar te place ba bon te tilim te xat rek te bon. Jigéen ja génn xataraayu ne moom du fa toog nga ne lu tax jigéen ja wax loolu fañ ko waroon a fetel. Yow yaa wax ne Barrow fa nguuram gi fa waroon a fetel nit ñi ñépp ñu ko yab ñi. Ey broda Amat Gite loolu nga wax parce que nga ne yow nguur gi nit ñi fañ ko yab moo tax nguur gi golo gum neex mu génn di complain si nguur gi ba pare di dem si opposition plateforme yi di complain. Yow suñ la defoon defense ministre xaw ma ministre bu xamee wàlli kaaraange gi ni konoon yow ngay fetel nit ñi ci tànk damm seen tànk yi kakki doo boom ila singul kank ke faa ba pare nga use Omar Seydina Omar xaw ma nga use history di wax li tax nguur gi war a rey nit ñi. Yow ndekete broda Amat Gite yaa tax nguur gi di fetel nit ñi ka rey nit ñi. Yow ndekete broda Amat Gite yéen a tax nguur gi di fetal nit ñi ka rey nit ñi. Ndeke yéen lii ngeen di wax nguur gi ci téléphone daaw moo tax yàlla weer leen ngeen wax ko àdduna si yépp. Xam nga yàgg naa di wax lii si Facebook bi ni ku nekk looy nëbb si ron jikko bi nga nekk si ron yàlla daf la dee weer nga wax ko àdduna bi on your own. Moo tax life is so easy. It's better you just live who you are.
Pure truth. Because when you are living hypocrite, John Paul Barry hopeless life down, it's gonna come up. You will see it yourself. I'm telling you this. Xam nga man ñaata nit ñoo ma def dara bitré ma ñoo xam ne ñoo dee ñëw wax ma ko dañ dee after dañ dee fa ne dañ dof dañ dee regret tax ñu wax ma ko waaye dañ ma ko dee wax yàlla noonu la ñu bindee suñu yaram bi dafa innocent suñu mind bi dafa innocent moo tax suñuy force suñu mind bi pour ñu nekk hypocrite John Paul Barry dafay fàtte soo dafay ñëw rek wax dëgg gi Broda Amad Gite yéen ndekk yéen a dee wax borom mu nekk xaas di rey nit ñi ba pare bu mu dimbale nit ñi xam nga lu tax ma wax loolu yow yaa wax sa vidéo bi suma phone bi laay use di upload suma YouTube soo sa vidéo bu ma la defal about this topic nu konoon ma play ko léegi nit ñi dégg ko ku ko bugg a dégg na dem suma YouTube channel bi wala soo ko gisee Facebook nit ñaa ngi koy siya waaye soose la mooy problème waaye su fekkee ne upload na pare suma YouTube channel bi danaa ko play léegi muy wax ci soose danaa ko répéter ngeen dégg ko Broda Amad Gite mu ne dafa ñëw Facebook mu ne tax jigéen boobu noonu bañ ko defee sa quarantine place bu bon ba xam nga xam ne beneen jigéen tam bu ñu defoon yaayam ca quarantine place bu bon ba jigéen ba génn xataraayu even doo jigéen bi mu ngi ci nguur gi di ci liggéey lii lum de bul daane sa iPad bi maa ngi wax te soo bëggul wax di nga génn dem sa néeg ba ma pare ngir yàlla li may wax fa ma ñoral su ma feebar wétagul 100% de fa dewoon ba tane di kaar su ma dënd wétagul te nu wax ji may defi du ko dimbale so after tey hopefully dinaa jël break 1 week ci wax ji waaye suñ communauté bi kenn du si mën a noppalu ku ñuy robi danga wax léegi ba jigéen boobu noonu nekk seconde jigéen bu génn di wax ne quarantine place yi baaxut beneen jigéen ba yaayam lañ fa defoon even jigéen baa ngi liggéey si nguur gi fa wax ne moom du fa mën a du génnee fa yaayam nit ñi nekk di wax loolu si internet bi you know it was 2 weeks ago or something loolu passé beneen jigéen boo xam ne tamit moo ci waxoon lañ fa def moom ci xam bañ ko fa defee fa jógee ci palaasi naar yi jàngi xawma lan jigéen ja ñu ne soldaar la xawma lan ak ay groupe lañ de ay groupe bi jigéen yi xam fayda yuute ami jóob yu jàngi xawma lan ca dëkki naar ya nguur gee leen responsible nguur ga def leen ca place bu bon booba tëj leen fa ñu mel ni ay sardeñ jigéen ca xataraayu génn ne man de xamewuma feebar bi te feebar bi yéen fu ngeen ñu def nii fay tax ñu xam ko ndax feebar bi su ngeen foogee ne fañ ko xam ngeen def ñu fii sëf ñu fii ñu mel ni ay koba lakk rek mel ni ay sarday kenn du mën a nokki palaa bu xat bu bon bile ñun buñ feebarutoon sax fa ñuy feebar Broda Amad Gite ne lu tax jigéen ja wax loola ne lu tax jigéen ja ne lu tax UDP plateforme yi di wax loolu jigéen jaa leen ko wax te jigéen ja fa bon léegi Broda Amad Gite mu ne nguur gi fa neex deret Broda Amad Gite mu ne si vidéo bi doomu Adama Njaay warta neex deret trop mu ne neex deret trop baaxut wax na ko ci soose hey Broda Amad Gite mu ne neex dara toro baaxul Umar xawma lan bun xataa xawma lan kooku boo neexee deret kooku fa neexoon deret bañ yàpp ko waaye xawma lan ndax xawma Omar la describe foo xawma jaale wax na daal ne Omar ku baax la waaye soo defee loo warta def moom daf lay ponis ba nga wax ne kii du Omar moo gën a bon punishment ci àdduna si waaye di same time ku baax la look Broda Amad Gite yow xamoo xaadina sa jàng mi ngay def ci université yi di ma dënd bee métti wétaguma de sama dënd baa ngi lakk ni may yuuxoo nii de Broda Amad Gite yow sa jàng mi ngay def sa live vidéo yi ngay def ci sa université bi naan am in the university di wan nit ñi ne ngaa jàng noppaliku sa université yi Broda Amad Gite yow man mi demul université dew ma ko ba lakk isku primary school sax maa la tane su ma one thinking bi xam naa ne li ngay wax du faj benn nation yow Broda Amad Gite su fekkoon ne harsh punishment bi ngay wax noonu ne xaw ma Omar bun xataa xaw ma laan di yu suñ sang bi saxaabaam yi di wax lu tax nit ñi war a rey nit ñi fetel leen ci tànk nga ne parce que noonu la arab yooyu doon def ku leen yàpp noonu lañ lay def loolu du moo tax ba tey arab yi di xare waxal fekkee du looloo tax arab yi di xare ba tey loolu du moo tax àdduna bi yëpp muslim yow bitim réew Canada gi ngay waxee noonu su fekkoon ko fa wax ñu fetel la ci tànk danga fa toog ne noñ ak sa jabar ak doomam ji di bef yi wax waaye Broda Amad Gite yow yaa yàmbu sama maas yi yow yaa ma xéem yàlla mi ngay yuus moo tax nga xéem ma yow Broda Amad Gite Afrique su fekkoon ne dóor ak ku def benn nga def ko fukk comme ça ku sàcc ki ngeen def loxoom bi dog ko def Facebook nataal bi noonu bu leen di séddale vidéo yooyu anyway su fekkoon ne loolu mooy faj Afrique nu ko noonu Afrique danañ mel nii dalee ko ci man liñ ma dóor ci raxas bool man te ba tey du may raxas bool on time man 39 years old ba tey du ma raxas bool on time
xanaa man muy togg rek di togg di raxas waaye su ma paree damay lekk teg fa palaade ba saawu ma neexee mbala ma ne Fatou tey yaa war a raxas aadi suba yaa war a raxas nangam te man tay mi xale lu ma suma yaay dóor si raxas bool man daf may dóor ba xeew suma tànk yeeg suma loxo yi ndew tax duma raxas bool on time lu tax moom su jógee marché ñëw fekk bool yi raxas ma ko te ba tey duma raxas bool on time yow bu doon amal biti gite yow wét nga yow subhanallah bu doon amal gite yow bu doon amal gite su fekkoon ne dóore ak hache ak fetel nit ci tànk yi nga wax ci vidéo boobu ne moom lañ war a def mooy faj Afrique ni ko doon Afrique danañ mel nii yow bu doon amal gite yow sa bopp liñ la dóor bi ngay guro op wóor na ma ni ko doon danga mel ni nga mel ni nekk kalabante you know musiba yow bu doon amal gite ngay liggéey nguur gi ñu di la jox ay millions yi moo tax nga mel nii subhanallah man suma maas gën a tànk naa God ba ma nguur gi joxul ay millions liggéeyu ma ak moom thank God I swear to God yàlla moo bëggu nu konontee duma mën a ne fii di wax xaalis bàjjo bi lekk ak jigéen ak moto kër ak yëpp fa neex de waaye xalaatu leen ni àllaaxira bu dee ngeen bëgg a dem xàjjana du ñu ne këri xàjjana yaa dàq ak jigéeni xàjjana yu rafet yi ak suppu kànja xàjjana yeeg waayen sàngara xàjjana yeeg lem yeeg yi géeji lem yeeg yëpp buggu leen ko jigéeni àddina si fii moo leen ko jaral ak xalali àddina si fii man de jommi na yow bu doon ama gite ku la fekk yow ngay wax ne nguur gii nii soo gisee jigéen jooy génn di wax ne wasi ko quarantine ba baaxut nguur gi fa neex da rek moo tax nguur gi fa war a commencé di rey nit ñi di leen fetel ba pare keneen commental la ne la wat rey nga ne ko I don't mean it like that xam nga may wax rek broda Amat Gite nexoo di wax rek broda Amat Gite nga basa vidéo boobu ba tey mu ne ci jaww ji ne fàttaaral broda Amat Gite deleetoo sa vidéo boobu broda bi ngay wax vidéo bi ngay wax àddina si ne rey nit ñi ku wax nañ la rey yow ko mos a gis lii di démocratique bu mel nii démocratique boo xam ne bu la nguur ga defee la naqari nga wax ko ñu fetel la broda Amat Gite yéen ay ennemi Adama Barrow waaye Adama Barrow moo wétut moom mi alaaw yéen ñu wére di ñi di ko waxal yow broda Amat Gite instead of nga génn wa Adama Barrow mu génnee junni million yam xam ne leen dimbale réew mi nit ñi xam ne waxkati dëgg nga soo koy farle it soo koy supporté wax ko dëgg nit ki ko bëgg du yaa koy wax dëgg soo ko wax dëgg ku koy wax dëgg gannaaw ñun luñ wax mu ne bëggul ñu moo tax du ñuy jox xaalis moo tax kon yéen ñi muy jox xaalis muy diggalanteeg yéen wax leen ko dëgg te xalaat seen bàmmeel yow broda Amat Gite yow lu ma jaaxal sax mooy yàlla ji nga dee yuus si sa vidéo yow broda Amat Gite yow broda Amat Gite lu tax nga dee yuus yàlla saa woo ñëwee tarixar quraan yii le dal di tàmbali Umar bun Xataab xawma lan sallallahu alayhi wa sallam nangama nangam ako teeng Seydina xawma lan ko tennin teeng mais ni imam bu sibbutu rek te yow fañ la jaale ba nga toog ne tottu ci réew ma nga nendoon àddina doomu aadama njaay bàjjo bi yow broda Amat Gite sa vidéo ma ci tiit te rus te tiit te jaaxle te tiit yow broda Amat Gite ku la fekk yow nga war a jàngal suñ guney communauté bi mbiri yàlla gannaaw yàlla ji ngay waaree ni imam buy politique nga ñëw di leen jàngal tappaleeg mbon ak soxot ak siis ak dagg loxo rey nit parce que gune yëpp xam nañ ne yow ngaa bañ a wax nguur gi dëgg moo tax waxoo nguur gi ne ko mu jox nit ñi xaalis te fi mu ne nguur gaa ngi jël téeméeri millions yi te nit ñaa ngi si butu di dee ci feebari korobaay bi le nguur gi joxul nit ñi xaalis ci korobaay bi xamee millions ya toog àdduna si yëpp xam nañ ko nit ñi lay commenter di la laay gal sax xam nañ ko ndax fañ dofuñ xam nañ ko ne yow loolu nga war a wax kon yow suñ gunee nga leen di jàngal tappale ak soxot ak mbon ak parti pathologique hypocrite xaw a pathologique laay xaw a tubaay ni koy waxee man jommi naa wallahi ñun jommi naa ñun fuñ jëm yow broda Amat Gite ku la fekk nga xam yàlla ni nga xamee yàlla saa woo toogee sa vidéo yi ne fukkuural di wax mbiri yàlla ndegam yow yaa mën a def nii jàmbu yàlla ji jàmbu nit ñi jàmbu ñépp ngir xaalis kon àddina si tukki na ba pare broda Amat Gite sëpp nañ leen yàlla ak Rasulullah nag broda Amat Gite yow ak Barrow yéen ñépp
yow ak nit ñi wax Barrow ne nañ rey nit ñi, nañ feteel nit ñi ci tànk, seen tànk yi damm, ndig wax nañ ne ñu ngi leen def ci place bu bon, nañ jos rey nit ñi soto, te is fine buñ dimbalewul nit ñi nañ leen rey rek ñu soto. Yéen ñëpp sëpp nañ leen yàlla buur bu mag bu mën a raye bi, rayekat bu mag bi, sëpp nañ leen ko. Gannaaw bu ngeen ñu rayee fetel ñu ci tànk ba pare ka fu ne ngeen fetel ñu jël suñu xaalis bi yëpp, danañ jógaat karkari jóg taxaw, dekki xaat taxaw, seppeeku taxaw, kenn ku ne seppeeku ni dugub ju sax. Yéen rayekat yu mag yi nag ak jëlkati xalal yi danañ leen rayaat yéen ñëpp benn dal di leen jaale nag, dal di leen jox nag, ngeen jox ñu suñ million ya bu àllaaxira nag. Yéen ku leen mës a gis sëpp nañ leen yàlla Brother Amar Guité. Man maa ngi dem sama bopp bi métti, wétaguma sax suma feebar wétagu de, waaye sa vidéo bi moo ma tax a ñëw fii. Sa vidéo bi ma koo seetaan suma yaram wi daw ba mel ni man suma xaal suma bés penc laa ne. Ndig yow mi war a jàngal nit ñi yàlla, di wax mbiri yàlla, war a tax suma maas yi ak yeneen nit ñi lay dégg yëpp gën a gëm yàlla, nga ñëw di won nit ñi jikkoy xéefar yoo xam ne ndax ngaa fa ne nit ñi fañ dof. Brother Amar Guité yow ngaa fa ne nit ñi fañ dof. Nit ñi xam nañ ne yow ngaa war a nguur gi mu jox nit ñi xaalis bi. Xoolal Sénégal sax lu seen président bi di def. Gambie gu tuuti góog neex a defar ba bëgg a dee, nguur gi woon toogee ba tey du defar hôpital yi. Nguur gi woon toogee ba tey Adama Barrow masta taxaw sa lopitaan ya seeti ko lu ëpp ñetti at. Nguur gi woon toogee ba tey liggéey xamut, moo tax gune góor yi sàcc ñuy dagg seen loxo yee ka def yëf di fetal nit ñee ka dagg loxo nit ñi. Du tax réew ma defaru. Luy defar réew mi mooy nga def fa ay liggéey, def fa ay opportunity, def fa defar lopitaan yi, defar everything lu nit ñi soxla. xam na gune góor yi ak nit ñu bari ñuy agressé ñoo xam ne seen yaay su feebaree sax du xam lu mu fajoo, lopitaan yi xamul garab, dafay war a dem pharmacie dafa seer, mbala mu war a dem Sénégal dafa seer. Loolu rek mën naa tax nit ka di sàcc. You never know why they doing all this sàcc. So instead of nga di leen fetel di rey seen loxo yi, damm seen loxo yi, dagg seen loxo yi, nit ñi di ko def vidéo yi Facebook, tax nit ñi ñëpp di xooyee Gambien di soxor, bon, dof, di ñu ragal. Jarul loolu. Instead waxal nguur gi mu dimbale nit ñi, defar job opportunity. suy factory ko ba lakk sax boo xam ne nit ñi fa ñuy lakk ko ba lakk moo gën lii. waaye yow amat ba taxaw di wax nit ñi naan xenul ji leen ay saako ciment ak puus. Gis naa nit ñi di ko def ay foore na leen, yéen gën a bon moo tax defu leen loolu. billahi yéen a ñeme yàlla. Yéen ngeen man ngeen maa xéem. Du ngeen jóg génnee millions yi leen dimbale ko nit ñi feebar bi le balaa law. Gambia xamu leen garab, feebar bi fa métti de. Man foog naa ne feebar bi laa xam bu baax tey weeru yàlla léegi tey mat ko ba tey suma dënd wétagul. Ni may waxee nii suma dënd baa ngi métti, maa ngi koy fiil. Moo tax sax ma ne may jël 1 week noppale ko ci vidéo yi. waaye sa vidéo bi fu mu jaar ma tontu ko tey duma ko mën a banoon. Fa daw yaram ta raglu. Brother Amar Guité sëpp nañ leen yàlla ak rasulullah mi ngi ñuy wax ci sa vidéo yi nag te faalewu ko. Yàlla mi ngi ñuy wax ci sa vidéo yi di ko mbubboo pour nit ñi gëm la te faalewu ko. Moom lañ la sëpp nag, ñun ñoo la ko gën a gëm téeméeri junni yoon. sëpp nañ la ko. Bu àllaaxira danañ jàkkaarloog yow, jàkkaarloog yàlla, ngeen delloo ñu suñ millions yi benn par benn. Dana métti tey ñu di ko muñ, di sonn, di feebar, di ñàkk liggéey, ñàkk koom-koom. Gune university bu ndaw ba ngeen xam Gambia bu bon bu ba, collège bu bon bu ba ngeen seeral ko ba gune kenn du fa mën a jàng te xamu leen sax bagage yi ngeen soxla pour jàngal gune dara. Yépp rek sëpp nañ leen yépp. Àllaaxira da ngeen ñu delloo suñ butul yi ngeen di jël xat yi yépp di ko séddoo, suñ li ngeen ñu mës a tappale yépp da ngeen ñu ko delloo. Ndig ñun suñ tur ngeen di yu suñ tur moo tax ngeen xam loolu ñun yépp. Yéenay suñ ndeyu mbil gi ñu war a dimbale. Te yéen ñi war a wax kenn du wax, kenn kuñ ci feesal poosam rek nga ne teg. Àllaaxira xam nga xamul poos, xamul moto, xamul kët, xamul jigéen, xamul suppu kanja, xamul dara. Xanaa gannaaw bu ngeen la yooyu ak ñun ba pare ngeen di soog a tale ay jigéen ak suppu kanja. Good luck. Man nag maa ngay dem. Sëpp nañ leen rasulullah yéen ñépp. Continuer leen di def li ngeen di def, di bañ a wax nguur gi dëgg.
continuer leen di wax nguur gi mu feteel nit ñi rey nit ñi parce que nit ñi fañ ko yeb continuer leen di wax nguur gi ne mu jël xaalis bi ba pare feteel nit ñi soto yàlla mi mën a defante mu mag mi yàlla ndeyi mbill gi su fekkee ne alxuraan bi ngeen di use gëm ngeen ko kon dinañu xàtte sëpp nañ leen yàlla man nag maa ngay dem Brother Amad Gite maa ñëw rek pour wax la ne bette nga ma ta let ma daawun let daawun boo xam ne foogu ma ne kenn dana ma letati daawun nu mel noonu ci Facebook yi fekk bañ may robi man salaam maa ngay dem